mën nañ ko tuddee feebar mën nañ ko bañ a tuddee feebar ndax habitude la tàmm la loo xam ne nit ki mi ngi koy jëmale ci boppam ci lan ut bànneexu boppam yamale ko ci boppam ut ko ci boppam ci ay jumtukaay boppam lépp yam ci moom ñu koy wax masturbation olof di ko wax mballu mu nekk loo xam ni góor dana ko def jigéen dana ko def kenn ku ci nekk ci ñoom nam koy defee waaye nit ku nekkit nag ak nam ko bëgg a defee maanaam ku ci ne am nga particularité ak ni nga xam ne moom nga ko yëgee di ko defee ni moom masturbation nag boo ko dee xool lu ci ëpp ci xale yi am fukki at ak ñaar fukki at ak ñett fukki at ak ñeent jëm ba fanweeraat ñoo ëpp ci liñ koy def loolu nag am na ci loo xam ni day fekk nit ki nag nekk ci wàllu ay hormones yi nga xam ni mooy tax mu am yëg-yëg ci wàllu xemmemteefu ak bànneexu lu jëm ci wàllu sëy nekk ci ñoom te xëy na amuñu fuñ ko defee wala ñemewuñu nuñ ko defee wala am na lu indi gàllankoor ba ñu mujjee yamale ko seen bopp seen biiru bopp. masturbation nag di mballu boo ko dee xool sur le plan physique ci jëmmi doomu aadama physiquement maanaam amul benn jafe-jafe boo xam dina ko indil doomu aadama bi donte nag yaa ngi ciy dégg lu ne yu bëri dinañ ko ci wax waaye lu ci ëpp nag ki yem ci masturbé wu rek nga xam ni gaañul boppam ca na muy masturbé wala li muy masturbé moo xam ko ci ku góor ki deful lu violent loo xam ne dana gaañ sàkkaraam wala ku jigéen ki moo xam ne utilise loo xam ne lu ko mën a gaañ la bu fekkee loolu amul rek amul benn jafe-jafe boo xam ne dina ko indil nit ki physiquement kon boo dee xool côté boobu jafe-jafe amu fa sur le plan physique même sur le plan psychologique maanaam ci wàllu xel mi xemmemteef bi am na ay effets yoo xam ni effets yu baax la yu positif maanaam masturbation muy mballu am na foo xam ne ci nit ki dina ko indil ay avantages yu baax ndax côté psychologie dina ko indil li ñuy wax ataraxie muy absence de trouble ataraxie boobu mu koy indil mooy dana tax moom mu am xel mu dal dana tax mu am confiance ci boppam dana am yëg-yëg ci boppam dana taxit mu gën a xam boppam donte nag charia nanguwu ko ndax charia lépp loo xam ni nit ki da koy def te cër ba mu koy defee du pour loolu wala na mu koy defee cër bi du pour loolu charia da koy araamal moo tax gisee kii masturbé wu ak ki sëy ak jigéen ju mu takkul wala jigéen nga xam ne moo mas wala mu sëy ak góor bu ko takkul ak ki masturbé wu ñoom ñoo yam bàkkaar ku ci ne rek am nga bàkkaar booy seet sax ki nga xam ne moo sëy sax moo tane ndax koo xëy na def na ko fa mu ko war a defee waaye fa mu ko defee la dul yoonam moom war ko fa defee mais kii nag da ko jëfandikoo noo xam ni du noonee la suñu borom dogalee loolu kon ñaañu yëpp am nañ bàkkaar mais nag ñëwuñu fi pour wax ci li jëm lu sharia waxe yooyu déedéet ñu dañuy wax rek ci lu jëm ci wàllu wér-gu-yaramu doomu aadama bi ci lañ nekk loolu ustaas yooyu ñoom mën nañ ko doxal lu mel ni masturbation boobu danger yi nga xam ne nag gannaaw ba ñu xamee ni ci côté psychologique côté physique amul jafe-jafe am na sa ay avantage li ñu intéresse nag mooy jafe-jafe yi nga xam ne mën na ko indil nit ki ci wàllu wér-gu-yaramam muy ci ku góor ki muy ci ku jigéen ki ci wàllu ku góor ki mën na ko indi li ñuy wax éjaculation précoce maanaam bu demoon ba tollu ci sëy sax am jigéen ju mu sëyal ndoxam day gaaw a génn li waral loolu nag ñaari facteur ñoo ci ëpp benn bi ki nga xam ne day masturbé wu di mballu jamono jom koy def day làqatu ba muy làqatu mooy bëggul ku ko bett bëggul ku ko gis kon day gaawantu day paraxe def ko balaa kenn du ko bett kon parax boobu muy def pour def ko balaa kenn du ko bett bu yàggee yaramam day tàmm loolu ba bu demoon amoon soxna di jotee ak moom it noonu lay demee ci moom ndax yaram bi loolu la tàmm day gaaw a génne semence maanaam day gaaw a am éjaculation maanaam ndoxam day teel a génn am na éjaculation dina ko indi tam ndax lan ki nga xam day mballu ci ku góor ki moom li mu soxla rek mooy bànneex bi mu ciy am ndoxam génn mu am ci bànneex kon facteur temps bi du joué ci moom kon day def nu mu gën a gaawee rek pour ndoxam génn ndax loolu la ci jublu loolu tam day tax li nga xam day accentuer te li nga xam ne day indi ci bu yàggee ci moom éjaculation précoce moo tax ñu bëri ñu am éjaculation précoce du ci ëpp boo leen xoolee ci fukk juróom-ñaar boo laaj dañu ñoom daan nañ def masturbation def ko benn yoon wala ñaaram ci semaine bi du indi nit ki jafe-jafe mais lu bon am na ñoo xam dañuy masturbé wu
ñetti yoon ñeenti yoon juróom yoon ci bis bi loolu nag fa la danger bi nekk fa la jafe-jafe bi nekk moo xam ci ku góor ki la nag moo xam tam ci ku jigéen ki ku jigéen ko tàmm masturbé wu am na sax jigéen ñoo xam lu mel ni ay brosse à dents la ñuy utiliser yooyu mën na dem ba mujj gi bu ñu amee borom kër sax di jotee ak moom du ñu am bànneex dañuy leen jara sax bu ñu noppee ak seen borom kër dem làqatu ci toilette ñoom masturbé fa pour mën a jot seen bopp comme am na góor ñoo xam tamit dañu jot seen soxna ba pare làqatuwaat dem ca toilette ya mën fa mballu pour mën a am bànneex seen bopp ndax tàmm bi nga xam ne lañ tàmm fële maanaam fañ ko woon defee dootuñu ko fa mën dootuñu ko fa sentirati kon dootuñu fa amati yëg-yëg kon tam loolu day indi perturbation ci ñoom ba nga xam ni mën na indi jafe-jafe moom di masturbation tam mën na indi li ñuy wax impuissance maanaam mën na tax góor tële loolu nag yow mën naa xam c'est démontré scientifiquement ndax dafa am nit ki bu commencé di foyee sàkkaram yëg-yëg boobu maanaam dafa am lu ñuy wax dopamine benn neuromédiateur la boo xam ni day dem ci cerveau bi ci yuur bi activer ko pour mu indi xemmemteef désir bi maanaam dopamine bi boo ko doon xool mooy hormone désir bi mooy liy indi nit ki mën a am càkkuteef ak xemmemteefu bëgg dara maanaam bëgg lan sëy bi ndax lan uti bànneex muy lan plaisir bi désir plaisir xemmemteef bànneex nit ki nag bu fekkee ne mi ngi mballu ñaar ñett ñeent yoon juróom yoon ci bis bi kon day gis ni li muy activer neuromédiateur boobu dopamine bi day bari kon li muy utiliser ci dopamine day bari bu yàggee excès dopamine boobu utiliser day dem bu mujj dafay am li nga xam ne mooy manque défaut day ñàkk dopamine boobu ci yaramam maanaam li mu ci am léegi dootul doy bu ko defee day indi nag manque de dopamine ci nit ki pour mu activer cerveau bi bu yàggee day indi ki lu ñuy wax day indi lu ñuy wax stress ak lu ñuy wax angoisse maanaam da ko indi muy bopp bi ëbbu teg ci muy jànnexe mu def lu ñuy wax cunguñ cangañ day boole stress ak angoisse olof di ko wax cunguñ cangañ boobu la bu ko defee stress beeg angoisse boobu muy boole muy tiitaange ba ak jaxasoo beeg jànnexe boobu mu am da koy yóbbe nag léegi moom it mu am impuissance ndax nit ki bu jaaxlee stressé ku ne xam ne ni dootul nekk góor kon loolu dana indi li tax excès de dopamine boobu mu yàq ba am manque de dopamine boobu mu am baisse de dopamine boobu day indi jafe-jafe boobu waaye ku ne xam ne ni dopamine boobu dafa am beneen xalit boo xam ne da koy activer mu ñuy wax sérotonine bi sérotonine boobu nag moom ci activation boobu mooy indi li nga xam ne mooy plaisir bi mooy bànneex bi boo doon xool day mel ni mooy nekk hormone de plaisir bi mooy tax nit ki mën a am excitation boobu ba mën a am bànneex boobu sérotonine boobu nag bu fekkee ne nit ki dafay mbalu lu bari ndoxam du génn lu bari day dem bu mujj gi li muy am ci sérotonine dafay bari te sérotonine bu bari boobu hausse boobu dafay indi moom it impuissance ndax day tax système bi nga xam ne mooy système érectile bi nga xam ne mooy tax jigéen ci hypophyse beeg yu mel noonu ba ci li jëm ci wàllu sàkkara bi circulation sanguine ba nit ki mën a am érection normale da ciy indi jafe-jafe gisoo sérotonine boobu bu fekkee dafa nekk en baisse ci nit ki da am excitation bu normal ci lay am li nga xam ne moom mooy érection bu normal mais bu fekkee ni sérotonine dafa bari day indi jafe-jafe kooku dafay tële gis ni kon rapport dopamine sérotonine boobu masturbation bu yàggee da koy perturbation mooy dem ba indi ko nag li ñuy wax impuissance ba nga xam ne moom it dootul nekk góor di ci gis koo xam ne sax mën na nekk bu jógee yeewu mën na yëg boppam waaye bu nekk ak jigéen du yëg boppam parce que day perturber li nga xam ne mooy système bi kon mballu di masturbation kon danger yu mën bari na am na ñoo xam ne da leen indil ñu am lu ñuy wax rétrécissement urétral maanaam seen sàkkara day dem ba day dellu dem ba tuuti lu tax muy dellu di tuuti mooy foo bu ñuy foowee sàkkara bi muy sexe bi nga xam ne sexe bi pénis bi dafa am lu ñuy wax corps caverneux olof di ko wax ngëndal ak lu ñuy wax corps spongieux ñu koy wax nepp ba ngëndal bi lay dem ba laal ko ba yàq ko ba nga xam ne dafay rasu bu defee mu am rétrécissement urétral kooku it bu nekkoon ak jigéen sax ba ndoxam bu sàkkaram waroon jóg day xaw a mel lu jóg mais du àgg ci jóg day mel lu solu deret rek waaye dëgëraay bi du ko waaye dana mel am diisaay waaye du am dëgëraay bi bu ko defee nga gis ni kooku moom it day am jafe-jafe ci wàllu sëy nga gis ni kon masturbation boo ko doon xool donte am na ay effet positif ci ki nga xam ne da koy def yenn saaye sa xel nekk sëyuloo nga def ko benn ñaar par semaine gën ngaa bari kooku indi na ko ay avantage psychologique physique yu mel noonu mais ki nga xam ne nag moom bis bu ne mu def ko ñaar ñett ñeent ba juróom yoon kooku moom dina ko indi jafe-jafe teg si nag dina ko indi anémie ndax mani boobu muy génne deret la dañ ci gis koo xam ni day def masturbation ba mujj gi la muy génne moom
bu masturbé ba dootul nekk man yu deret lay génne mi hémosperme boobu nga gis ni kon boobaa deret bi ngay perte kon yaa ngi sonal sax yow léegi sa moelle osseuse mu yuq bi nga xam ne mooy defar deret boobu kon yaa ngi sonal sa yaram yaa ngi sa bopp anémie yaa ngi sa bopp yeneen feebar yoo xam ni mën a dem sax masturbation mën a dem sax ba dofloo nit ndax day perturber système bi nga xam ni mooy jëm ci wàllu bopp bi muy rapport hypophyse bi hypothalamus cortex cérébral kon nit ki na xam ni masturbation ëppal ci baaxut donte nag ci charia nit ki moom waru ko def mais ci wàllu wér-gu-yaram nekk na loo xam ni moom jafe-jafe yu mën a indi donte am na ay baax jafe-jafe yi mu ëpp kon képp koy def na nga ko baax am na ñoo xam nag tàmm moo leen ci yóbbu bañ tàmm ko am na ñoo xam nag li ñuy wax rab dana ko def am na ñoo xam ni rab dana leen ko def loo moo tax nga gis koo xam ni day nekk góor wala mu nekk jigéen am soxnaam wala mu am jëkkëram di nekk ak moom du tee muy làqu di masturbé wu xam nga kon kooku ñàkkul fu mu sëyee ji waaye kon li mu kii tayu ko am na koo xam nag tàmm la nag ba mujj gi dootu ko soxla fële mais am na ñoo xam tamit rab moo leen ko def lu ci mën a am rek mooy nit ki na fexe ba loolu mu bàyyi ko bu dee rab la mu dindi ko teg ci nag yi nga xam ne indi na ko ci jafe-jafe nga teel koo faj bu dul loolu di nga dem ba nekk mag wala mun am doom mu jafe la tere am doom wala mu indil la néew doole boo xam ne sa wàllu sëy ba nga xam dina la indil jafe-jafe kon muy ku ci góor ki muy ci ku jigéen ki ku ci ne ci ñoom ñaar masturbation boobu def ko taamuwuñu ko ci nit ki bàkkaar la teg si jafe-jafe wér-gu-yaram rek la lay indil donte nag ki nga xam ne nag da koy def de temps à autre kooku moom dina ko indil effet bénéfique dina ko am ay bienfaits yoo xam ni moom dana ko defal kon ci tënk masturbation di mballu nga xam ni ñu koy def bari na ni ma la ko waxee ñenn ñi rab la ñenn ñi tayeef la ñenn ñi tàmmel la ñenn ñi xëy na ñàkk pexe la ndax bu dee góor la bu sañoon am soxna amu ko fii da ngay bëgg a takk soñoon la xale nga amoo ko nàngam yooyu nag ñuy teg société bi lañu war a bàyyi teg si tamit ñàkk waxtaan ak xale yi ci wàllu jëm ci wàllu sëy ndax fii dafa nekk lu tabu kenn du ci wax mag ñi du ci waxtaan ak xale yi dañ ci war di waxtaan di ci xamante di ci waxtaan di ci mën a yee xale yi ba yenn ñu ko mën def ndax di nga toog sa doom di def masturbation ayaat doo ko xam doo sax bàyyi xel parce que waxtaanoo ak moom ci loolu da lay nëbbu da ngeen rusante kesante ci loolu te loolu nag du yoon na nit ñi jege seen njaboot yi jigéen ñi di waxtaan ak seen doom yi jigéen di leen xamal góor ñi waxtaan ak seen doom yi góor di leen xamal ndax góor la jigéen la donte magam baayam nga wala kilifaam nga war ngeen a mën a waxtaan ci ay termes yoo xam ne yu dal yu teey te ba nëbbante bañ a am nga mën ko tette yar ko nañu bàyyi jafe-jafe tabu boobu ñu indi ci wàllu sëy ndax nag jaru ko ndax nag ku ne xam ne ni sëy moo tax àdduna di law nit ñi di gën di ne kon lu fi ne la kon nañ ci waxtaan ci yar ak teggin képp koo xam ne da ngay def masturbation te mu nekk loo xam da nga jàpp ni yow tayoo ko da nga jàpp ni raba la ko def jëlal rek baat bii di yaa sataaru nga wérdu ko saa yooyu tëdd wala saa yoo ko defee bu nopp ndax ñu ba dañuy def masturbation ba pare toog rëccu ko mu naqari leen ne duñ ko defati waaye buñ ko defaat duñ ko tay lu cëpp loolu rab dana ko def yaa sataaru nag boo ko wérdee juróomi téeméer ak juróom fukk ak juróom muy 555 fois nga ëf ko ci ndox naan ko te ñaan suñu borom dox sa diggante ak loolu ngay def dana la dimbali teg ci ne bu dee góor la nga di soxna bu dee jigéen la nga fexe am borom kër loolu lañ leen doon jox ci seen yóbbal ak tawfeex ci seen émission jotaay ak borom tawfeex ñëwoon ci li ñuy wax masturbation ak mballu muy loo xam lu bari la fii ci dëkk bi di leen jox daje ci beneen waxtaan